أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax te di leen baal wax bu baax di leen baal wax ñaan suñu borom boo ñuy jéggal defal ngërmaane ak ngërmam ci baati ci zahir ak ci seen moo ngi ziyaare mboolem gaa yu baax yi nga xamante ni teew nañ ci jotaay bi tey fii ci kër gi ñu doon fi fàttalante suñu borom subhanahu wa taala doon jotaay bu mag bu kawe boo xamante ni wax dëgg ruu moom jël na ci li nga xamante ni mooy ak dundam wax dëgg ñuy rafetlu bu baax jotaay bi noonu ku sell ci di waxee rek maanaam jotaay yu leer xam nga seytaan yi bëgg ko bakkan yi bëgg ko xaw na nga jig li nga xamante ni moom mooy kiiraay bi te moom mooy bakkan mooy bànneex mooy adduna jamono lii ñuy waxee rek fi tool nii daanaka am na barab yoo xamante ni boo ko demoon day fees dell te duñ ko dégg yàlla duñ ko dégg yonante bi nee na duñ ko dégg suñ Tuubaa nee na te barab yooya dañ koy daj coono sax ngir soo ko dugg am na ci ñoo xam sax dañuy jël xaalis fay ko ngir dugg nga xam saytaane li mu yor moom daf koy jaay te neexul kenn moom da ngay ñëw moom mu jaay la waaye gis nga barab bi fi mu toll nii fi na ku mu neex rek mën nga ñëw toog daal di yokk nii sa ruux yokk masalan tey bu doon jàkkee gis nga ñu ubbee te yaatu ku ne mën na dugg jariñ waaye fi mu toll nii fa yëgul kenn bu doon nag barab bu ñuy masalan tey déparé ñu wala yu mel noonu da ngay fay ngir doo ko dugg bu dee ca làmb ja noonu nga xool ne kon waxtaan bi nga xamante ni mooy jumtuwaayu seytaane kon seytaane dafa am ay jumtuwaay yoo xamante ni daf koy utiliser ci jamono muy ay méthode yoo xam daf koy utiliser ndax dafa am couleur bu yàgg boo xam ne doomu aadama daf ko commencé ca kaw ñu ñëwaat fii ci adduna di leeral mbir nga xam léegi-léegi sax damay dégg nit daay wax ne maanaam doomu aadama ak dundam dafa waroon a am deuxième session man nga leen axaake yéen ngi ci deuxième session maanaam deuxième chance daal première chance bi amoon nga ko nga rate ko mooy bañ na suñu borom dugg dee aljana ak sa maam ngeen nekkoon pour dund kon kay axaake deuxième session am na te mu ngi ci deuxième session ku ko rate nag maanaam amaatu troisième session moo tax kon nañ góorgóorlu bu baax te xam ne noonu ko sell ci waxee dafa am jëmm joo xam ne si dara yitteelu ko ci ñun lu dul doomu aadama nekk matum sawara ngir dëggal kàddu yow waxoon suñu borom subhanahu wa taala ne ko la ughwiyannahum ajmain dinaa leen dawloo ñun ñëpp ba nga xam ne ni cër bi nga leen jox ñoom yitteewuñu maanaam yeyowuñu loolu nag ca la nekk boobu ba léegi te du ci tay du ci sonn du ci daj ñi ko yitteel ci kaw suuf mooy gaa yi nga xamante ni dañuy jibal kàddu suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf fi ne suñu zunn yi maanaam ñu soox saytaan rek ñu ko soox sax loolu ko seel gi doo wax ci jotaay bi ñun ñooy ñi soof waa jamono joo xamante ni bakkan jamono joo xamante ni bànneex rek jamono joo xamante ni saytaan rek buñ déggee ak bokkaale suñu borom buñ déggee kuy wax ci yàlla wala ñoo xam ne naan yàlla lañ bëgg ñoo xam ne naan ci yàlla lañ bëgg a def maanaam da nga leen di soof waaw ñu naan la maanaam fi mu toll da ngaa dooj da ngaa waane fekk mbirum suñu borom amul mag amul xale ku ci ne ci pas-pas ak pëstéef rek ci ngay demee ci suñu borom subhanahu wa taala kon suñu borom li mu wax leer wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon nag saytaane comme ni ko suñ xewal doon leer la nga xamante ni ñi nga xamante ni suñu borom dafa digle ne nañ ko jaam saytaane yi dafay digle ne nañ ko jaam ñi nga xam ne nit dana góorgóorlu ci dox ci xel ak xol ak ruux ba jege borom subhanahu wa taala am ci moom cër bu sët bu mag bu kawe ci biir buur yàlla yi noonu tamit ni la amee ñoo xamante ni
dañuy dox ci xel di dox ci xol di dox ci ruu ngir teg ci saytaan nga xamante ni ñu amee ay maqaamaat yoo xamante ni gaa yi yàlla yi dañ ciy jaar muy sidq iman tawhid taqwa ixlaas ihsaan mujaahada nafs ak tawba al waram al zuhd al faqr al sabr al shukr ak xawf raja tawakkul rida mahabba noonu ko gaa yi yàlla yi amee noonu la saytaane amee 33 degré yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy jut ngir denc ko fa la leen di jaarale bañ dem ba am cër ci saytaane nga xam ne ñooñu ñu am lañ ñu nekk lañ ñu teew lañ ñu ne ci biir jamono ndax dafa am yu bëree bëri yoo xam ne seel ci wax ne buñ leen koy wax da ngeen di jàpp ne ay léebul ak lu pen wala amut fekk déedéet lu am la dafa am koo xamante ni démb ak bët ci démb daa nëbbutu woon nga xamante ni dawuñu ko dawul feeñ daal ay ndawam la daan yebal waaye nag toll nag jamono joo xamante ni dafa taxaw na ngir feeñ ngir nag wane bopp ne fan ngir nit gis ko xam ne moom nit ñi mu jaare ko fépp nag ci média bi jaar fépp di wane boppam taxawal sax diine boppam joo xam ne daf koo taxawal muy diine franc-maçon ñoo xam dañ koy jaam nga xam rek maanaam fi ñu koy dañ koy wax publiquement ñun saytaane la di jaam di sol noo xamante ni lépp day junj jëmale foofu di wax loo xamante ni lépp day junj jëmale foofu doon ñoo xamante ni saytaane la représenté ci kaw suuf di ko jaam te ragalul ci dara waaye kon yow mi nga xam ne da ngay jaamu yàlla nga bëgg a ragal ci loolu ki nga xamante ni moom danay saytaane lay jaam am ci fit am ci fulla am fayda yëkkati ko nag mu jaar ko lu ne kon yow suñu borom ñi nga xam ne ngay jaam te muy yàlla te maanaam di yàlla te kenn di yàlla tuuru yow jaamu ko wóoroo ci ragal wóoroo ci bàyyi xel leen kon moom daa am ay jumtuwaay xam nga suñu borom loolu daf ñu ko jàngal ci alquran wax ñu nañu laa tattabiu xutuwaati seytaan bu leen topp jéego seytaane ndax ni ko sell ki di waxee rek seytaane maanaam fi ni ci xel lay dox ndax ci barab boobu ci lañ ko bindee mooy li nga wax kenn ci jotaay ci jàll ci si njëboo fi mu toll nii bëri na loo xamante ni seytaane mu koy def fa muy jaar doomu aadama ba dugal ko bëri na koo xam ne maanaam moo ko toppee topp ko fee day gis ne fu sot la ko jële di ko indi ba bi muy sotti doomu aadama bi du ko bàyyi xel waaw nga gis ne fi mu toll nii barab bi nga xamante ni moom mooy xel nga xamante ni ko seet gi day xam ne moom barab boobu dañ ko bindi ci li nga xam mooy assise foofu fi lañ bindee saytaane ak shayatin ñu maîtriser ko xam ko di ko jëf di ko dindi comme ñi nga xam dafa ngay liggéey ëpp di fi def di tax kër defar ay lu nekk mu defar ko rek oto lépp nga xam daf ko xam ndax lañ ko bind ci matière bi lañ ko bind noonu te ñu leen bindee saytaan ci assise nga xam moom ci xel lay dox ndax lépp ci xel la koy dox boo ko defee nag léegi nag foofu noonu ndax dañ gis ne doomu aadama fi mu toll nii masalan tey li ma doon dund keroog muy musique gis nga saytaan ni ñu koy jëfandikoo ci jamono bi nga xamante ni ñi nga xam dañuy dox ci anam boobu sax dañuy gis ne dañ lay wax ne la gis nga musique fi mu toll nii soo koy digg doomu aadama xelam dafa séddale ci ay parties maanaam cerveau dafa séddale ko ci ay parties am partie boo xam ne moom la ñuy wooyee limbic system maanaam emotional system foofu nag gars yi nga xamante ni xam nañ ko te mën ko maîtriser ñaari musique dafa am ay fréquences yoo xamante ni ci xam fréquences yi mën ko manipuler mën na jaar ci musique dugal ci doomu aadama loo xamante ni da ko bàyyi xel te ci fréquence rek ci la koy jëfandikoo ci lay jaar waaw kay nga xam ne léegi li ñuy wax maanaam te anglais di ko wax brain wave ndax li nga xamante ni moom mooy cerveau bi daa am ay neurones yi nag egg na ci téeméeri milliards yi neurones nga xamante ni ay fépp la yoo xam daa def ci biir cerveau doomu aadama léegi nag ki nga xam fréquence bi daf koy mën a dafay am taasir day am effet am na mooy manipuler fréquence yi léegi loo bëgg a def ci doomu aadama doo koy def boo bëggee mu mer day mer boo bëggee mu kontaan day kontaan boo bëggee mu doon ko agressif day agressif ci fréquence yooyu ngay jëfandikoo nga xam ne nii kon léegi moo tax nga gis ko xam buy indi musique day gis ne fii na léegi maanaam léeg-léeg nga gis ko xam day digg musique dañ koy jooy nga gis ko xam day digg musique nga xam am na ko xam buy def benn criminel bu rëy day gis ne di digg musique am na lu muy sotti ci xelam am na lu muy def ci xelam am koo xamante ni
bu bëggee nelaw sax musique lay jublu ngir mën a nelaw loolu lépp ndax gars yi dañoo xam xel maîtrise ko ma sax saytaan waaye nit ñi kuy liggéeyee fii caution dañ ko xam ok léegi lépp lu ñuy def rek foofu lañ koy jaay nga xamante ni yow doo yëg loolu ko seetlu bi di wax ne mu ngi mel ni waa kii boobu nga xamante ni garab yi mu ci biir léegi boo ko naanee ba pare nag effet bi léegi boo naanee ba pare nag ci lay dogal effet ci biir ok léegi nag bu ñuy dugal mbir bi léeg-léeg ñu jaaree ko sax ci li nga xamante ni moom mooy théâtre nga xamante ni yow yaa ngi ree yaa ngi xàqataay maanaam ndax léegi fi mu toll nii maanaam daal booy bàyyi xel am ñu dem bu koy dugal rek yow da ngay yëg ne daal da ngay xool rek yëg ne mbir ñu ci sa biir waaw da ngay yëg rek ne mbir ñu ci sa biir bu ko defee yooyu nag jumtuwaay yu nit mat a bàyyi xel te li may wax nii ay boroomi xam-xam ñoo gëstu ba saxal ko ne lii dafa am moo tax bu Alxuraan di wax ne mina naasi man yashtari lahwa al-hadiis avant mu tax suñu borom di ko wax maanaam waxu ko nii rek waaye étude scientifique yu gars yi def ba tourné ko gis ne lii moo tax suñu borom di ko aaye fi ne boo tegoon maanaam musique nii teg Alxuraan di nga mën a gis nga am na benn vidéo mu doon seet boo xamante ni waa ji da koy wane te gis maanaam tey boo tegee musique ni fépp cerveau bi di amee kii yëngatoo waaye fi ne boo tegoon Alxuraan di ko diglu day gis ne fenn danaan maanaam fépp yooyu danaan teggin day dal du yëngatu waaw du yëngu danaan dal day dal waaye fi ne gis nga boo tegoon musique rek gis nga da ngay commencé gis maanaam du yëngatu ndax ci fréquence rek la ñuy réglé moom la ñuy manipulé bu ko defee ne yow bi am na li nga xamante ni moom mooy xadis allahu nazzala ahsana al xadis kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum nga xam ne léegi yow boo koy diglu léegi Alxuraan dafay nooyal sa xel nooyal sa xol léegi yow foofu loolu mooy sa musique loolu mooy sa xadis boobu loolu nga war a digg mais bul dem fee saa boo duggee foofu ne muy ci musique dugg nga ci aalam boo maîtrise dugg nga ci li ñuy wax ne ko wàcc sa ànd maanaam ànd boo dem fekk ko borom waaw kii boo xoolee sax même ci àdduna li waxtaan yu wax nga xamante ni mooy jumtuwaay seytaan alal ak jigéen xoolal jigéen ni ko suñu borom terelee ni mu ko fonkee ni mu ko joxee cër avant l'islam di ñëw gis nga boo demee sax ci gars yi ci européen yi demoon nañ def débat boo xam ne ñu ko defoon Europe te mu jumul France la ci histoire dañu dem bay questionné ndax jigéen moom nit la wala du ndax am na ru wala am ndax nit la nga xam ne yëpp wuñ la sax yow nit ab ma obsédé la jàppe boo xamante ni léegi dañu lay utiliser suñ paree sànni la nee ok saytaan noonu lay def maanaam moom li ñuy wax dajjaal gis nga dajjaal saa bu demee ba pare ci li nga xam moom mooy projet yi ñu yor objectif am da nga gis jigéen ñi mel ni ay robot ci kaw loxoy saytaan fu mu leen digle dañ fay jaar bu ñuy jaay matériel sax ñoom lañ koy jaay futti leen bañ set teg leen ngir di lay jaay nga xam ne jaay matériel bi jigéen bi lañ jaay maanaam yow léegi doomu aadama yàlla dafa bindee xelam noo xamante ni dafa doy waar saytaane maîtrise ko lan moo tax mu teg jigéen bi foofu noonu lan moo tax kon am na lu tax mu teg ko te léegi nag bu fekkoon ne yow mel nga na la suñu borom melloo kon yooyu yëpp doo ci dugg nga gis ne fi mu toll nii même sax léegi lépp daf koy bëgg a moderniser nga xool boo xoolee sax fi mu toll nii Alxuraan ni mu waxee ne julli ñi jigéen ñi nañ ñu muur saytaan yi ñëw daal di koy soppi nag dem naan wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna aazana al-an'aam nga xam léegi day soppi mbir naaj léegi mu indil la mise yi ni ñuy doxee nga xam day indi mise boo xamante ni ci tubaab yi dañuy sol lu bon mu indil la mise boo xam ak jullit lay présenté solo ba pare nag raflé wu nga xam ne day solo ba pare raflé wu moo ne na léegi mu teg ay musique arabe ci ginnaawam wala ne man ab jullit laa daal di koy bëgg a présenté noo xamante ni maanaam du dara saytaane képp la mooy jëf foofu noonu fi mu toll nii ok ndax na la yàlla digalee yow ci sa jëm bopp nga muuroo ko nga soloo ko du noonu maanaam bi jamono yi ma nekkee fee di jàng dafa am ku ma ko laaj daal di ma wax ne man dama gis yéen jullit ñi jigéen ñi léegi ñu solo ba pare maanaam solo su muy daal waaye nag teg ne xijaab ci kaw lu tax loolu te léegi seen yaram yëpp ngi seen biir ñoom de xanaa kon seen choisir la ñoom ñooy choisir waaye la Alxuraan wax moom du noonu am du soli moom waaw kii kon nag lépp
maanaam saytaane day manipuler nit ñi day contrôler xel nit ñi ok mu doon ku mat bàyyi xel ci adduna bu ko defee nag alal fi mu toll nii mu def ko utiliser gis nga alal tax na ku nit jaay ngorom dugg ci yoo xam ne kenn xamul lu mu doon fi ne jigéen ñi tey xoolal tey alal leen jaral réseaux sociaux boo fa duggee day comme day futteeku ba set am na ñoo xam dañuy def sa only fans muy koo xamante ni léegi li ñuy def mooy day summi boppam futti boppam ci internet bi ngir la léegi ngir wut alal nga xamante ni jaral na ko sax wane ay cëram jaral na ko sax jaayi boppam ngir wane ay cëram xool loolu te yow nga doon ko yàlla teral doon ko yàlla foofu jox la sa gëdd nga xamante ni boo tegoo fi nga war a teg dañ lay yor ba keroog nga koy jur mais saytaane léegi indi na ay mbir yoo xam ne léegi li ñuy def mooy fexe na ne islam da leen a not indi droit de l'enfant indi droit de maanaam femme féminicide jub jaar fee di xeex bu ko defee nit ñi nag léegi li ñuy def mooy day gis na islam léegi waaw kay kon xam naa waxtu bi waaw kay incha allah taala ñu yem foofu rek waaleykum salaam wa rahmatullahi taala